yoon. Macky Sall bi mu ñëwee ci nguur gi ba léegi def na 2526 kilomètres de route. loolu mooy lan mooy 252,6 kilomètres at mu ne moom la def. Ablaye Wade li mu fi nekk yëpp def na 1578 kilomètres muy 131,5 kilomètres par an. daanaka li Ablaye Wade daan def ci tali par an Macky Sall ñaaram lay def. Ablaye Wade bi mu fi jógee 32 kilomètres autoroute la def. Macky Sall yokk na ci loolu 189 kilomètres d'autoroute. Macky Sall defar na 20 ponts 20. Ablaye Wade 11 ponts la defoon fukk ak benn. pour piste yi nga xam ne mooy nekk ci dëkk yi piste yi nga xam ni ci la baykat yi yëpp di jaar Macky Sall def na 6600 kilomètres piste la def ci at yi mu fi def. loolu mooy at mu ne Macky Sall def na 667,3 kilomètres alors que Wade li mu fi nekk yëpp 416,6 kilomètres la doon def ci piste. bu dee wàllu raay la Wade 0 kilomètre la def ci raay Macky Sall 38 kilomètres la def ci raay mooy TER bi. bu dee ci wàllu courant la 573 mégawatts la Wade defaroon bi muy dem. loolu Macky Sall yóbbu na ko 1616,41 mégawatts maanaam daf ko triplé. loolu moo tax bi fi Ablaye Wade nekkee ngeen daan gis courant bi di coupé yooyu Macky Sall bi mu ñëwee ba léegi courant coupé tul. bu dee ci àll bi Macky Sall 2202 villages la def courant. boo jëlee ci wàllu mine yi or 2012 6,67 tonnes la Sénégal génne woon 2021 15,87 tonnes la Sénégal produire. bu dee zircon 2012 Wade 0 tonne la produire. fi mu toll nii ñu ngi ci 63 729 tonnes zircon. bu dee phosphate bi fa Wade di jógee 1,1 million de tonnes lañ tolloon Macky Sall yóbbu na ko ba 2,4 millions de tonnes. bu dee wàllu tourisme ñi doon ñëw ci réew mi avant Covid bi di ñëw Wade bi mu fi mujj a jógee 980 000 personnes ñoo fi ñëw. avant Covid bi di éclaté ñu ñëw Sénégal 1,6 million personnes lañ. bu dee wàllu mbay Wade bi mu fi jógee 405 824 tonnes riz paddy lañ fi defaroon. Macky Sall ñëw yóbbu ko 1 326 721 tonnes à la fin de 2021. bu dee fruits ak légumes Macky Sall yóbbu na ko à 1 583 661 tonnes maanaam li fi Wade bàyyi woon daf ko multiplier par 2,5. noonu it ci wàllu càmm gi muy ci wàllu meew ci wàllu yàpp ci wàllu yëpp daanaka Macky Sall dafa doubler li fi Wade bàyyi woon. bu dee ci wàllu ndox tey boo demee ci dëkku taax yi Sénégal téeméer boo wàññi kenn rek moo ci amul eau potable maanaam ndox buy jaar ci robinet kenn téeméer boo wàññi kenn rek moo ci amul ndox buy jaar ci robinet. bu fekkee ni dangaa dem ci dëkku kaw yi téeméer boo wàññi ñetti ak genn wàll ñoo ci amul ndox muy jóge ci robinet. moom daanaka fi mu toll nii Sénégal agsi na ci li ñuy wax accès universel maanaam dem ba ñëpp am ndox mi jaar ci robinet daanaka Sénégal agsi na foofu. bu dee ci wàllu njàng mi Abdoulaye bi muy dem mi ngi fi bàyyi 54 748 salles de classe fi mu toll nii Macky Sall yokk na ko ba mu àgg 90 465 salles de classe. ci yooyu 1850 yi yëpp dafa remplacer li ñuy woowee abri provisoire maanaam classe yi nga xam ne nii dañ ko doon tabaxe ay gittax ak yooyu. loolu Macky Sall yokk na ci def 64 dara moderne def ci 5 instituts de formation mooy ISEP yi def ci 14 espaces numériques ouverts. université yi bi Abdoulaye Wade di dem 5 universités moo fi amoon tey Sénégal am na 8 universités. bu dee ci wàllu hôpitaux yi Macky Sall tabax na juróom-ñeenti hôpital yu bees fukk ak juróom-ñetti centre de santé.